Amis internautes yi Buzz Sénégal Actu mardi 7 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fës ci xibaar nag dañ koy dooree ak Moustapha Diop mu yëkkati ay kàddu nag wax nag Serigne Ndiaga Sylla wax ak ki xam moom moo di ministre de la justice ba woon muy Ismaïla Madior Fall wax na nag Ismaïla Madior Fall daal yow yaay kan ba lu xew ci réew mi rek ba na daal yow mi daal am nga ci xam-xam moom mi xamoo di Ismaïla Madior Fall ginnaaw nag ñu ci bari génn wax na rek décret bi nga xam se moo le président Macky Sall tuddee daal ba tax jël ña nekkoon ci Sénat dàq leen indiwaat fa ñeneen ni daal décret boobu jaarul ci yoon ndax ña fa nekk ñëpp daal presque rek am ñoo xam se nekk jiite Sénat léegi daal ci parti bi nga xam moo di parti APR la bokk te loolu nekkul la yoon. Moustapha Diop yëkkati kàddu yooyu wax nag Sénégal nag instant bi nag dafa reetaan lu ndax daal instant bi daal dafa mel ne lu waay neex def président ci loolu la nekk jaa ngeen jëf Moustapha Diop